auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaare ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di wax ne ngeen dem ci seen YouTube bi ngeen bind Asrar 313 da ngeen fa fekk seen bi nga xamante ne mooy suñ seen YouTube bi mboolem lu jëm ci wàllu ñaan yàlla def nañ ko fa moo xam lu jëm ci wàllum bayre ubbeeku kaaraange li lay musal ci cat liy dindi liggéey ci yow lii fay wax li jubóole ñaar nit yu war a ànd te dëngoo li jëm ci wàllu ñaar ñi nekk ci néegu say muy nopp ak yi ci aju ak lépp loo xam ne day yëkkati nit ak lépp loo xam ne day def ci nit kaaraange. ginnaaw loolu nag butéel bi ngeen gisee mooy bi nga xamante ne day raxas yaramu doomu aadama bi nit ki da ngay gis ne day am ay cat yu nekk ci yaramam am ay yaakaar muy tas yu nekk ci moom am ay gàllankoor rek jafe-jafe ba nga xamante ne xaalis sax bu koy am dara mën a taxaw ci loxoom ak yoo xamante ni bu ko nit diggee dara pour mu jox ko yooyu yëpp nga xam ne tilimaayu yaram moo koy waral ak jafe-jafe yu nekk ci biir yaram moo koy waral ba nga xamante nit ki day dem ba day umu jafe-jafe dafa tëj bëri ci moom ba nga xamante ne cat bi ñëw na yaakaar xamante ñëw na farab bi ñëw na lépp ñëw na ba mu far nag umu léegi nag bitel bii moom ngay sangoo ñetti fan nga xëy sangoo suñu borom raxas saw yaram bam set wicci loolu nit ku nekk da nga ko war a def sax saa su nekk boo yëgee ne sax dara nekkul ci saw yaram léegi-léeg da nga war a far di raxas sa yaram di wàcce li nekk ci sa yaram ci wàllu tilimaay yaram ci wàllu baatin wala dara nga di ko raxas muy dañ loolu dafa bokk ci nit ki dégg nga incha allah bu loolu boo raxasee sa yaram ba mu set bitel bii ngeen di gis mooy bi nga xamante ne macha allah képp koo xamante ni ci wàllu alal nga bëgg a dox ci alal rek nga bëgg a am nga xam ne moom xéewal heure boo xëyee di nga mos bitel bii moom moo ko def ginnaaw ba saw yaram setee nag bëgg nga dara di dugg ci sa loxo mooy bitel bii képp koo xam ne bëgg nga daal heure boo xëyee mos dara lii ngay jël mboolem sungu fi mu war a am def nañ ko ci ñetti parfum yi mu war a àndal tamit def nañ ko ci saafara si war a bind tamit def nañ ko ci moo nekk noonu da ngay jël rek jëfandikoo bu loolu jàllee tamit nit ki war naa fexe ba lii cat ci yaramam nga xamante ne day ñëw tout le temps ci moom mën naa fexe ba defal ko protège ba loolu dootul mën a amati ci moom accès mooy bitel bii moom da nga koy faral di laal chaque 3 jours benn yoon boo ko laalee 3 jours yi mën nga koo jël laat semaine bu ne weer wu ne daal ñaari yoon doy na ci soo ko defee yàlla mën na laa defal tawfiq bu baax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew soo bëggee promotion sa biir liggéey wuteel gaaw si 77 861 77 61 78 138 38 110 chaîne YouTube Asrar